di dégg kàddoom nga xam ne jooy yu metti la ko indil jël bu metti la ko def bi mu dalee bañ jàng ba noppi da leen dajale ne leen jooy yooyu ma doon jooy de maa ngi ciy sant bu baax a baax ndax moo ma xamal ne bokk naa ci sëñ Touba daal ne ndax sëñ Touba dafa am bis mu yéex a julli si fajar bañ di ko nekk bi mu ñëwee rek ñu liqaam mu daal di julli biñ sëlmalee sëñ bi ne leen xanaa bi waxtu wi jotee de amoon ngeenub jaaxle ñu ne ko waaw mu ne bi ñuy toll ci waxtu wi de mi ngi ma fekk fa sori ci pays sunu borom yi daal ne naxam sax maa ngi doon wax ñama fa nekkal ne leen kooku di nodd Mor Jaxate sama noddukat ba daal ne waaye na ngeen sant yàlla ndax la ma fa doon wuti lépp sunu borom defal na ma ko nee na sëñ Saaliw ne leen sëñ Tuubaa ne leen lam fa doon wuti mooy texe képp ku aju ci moom àdduna ak àllaaxira daal ne sama borom defal na ma ko waaye bi ma ko defalee ba noppi nag dane ma ni ñuy xàmmee ku aju ci yow mooy koo xam ne bu ñuy jàng sa xasida yi dana bég ba tàqalikook sagoom maanaam ba ay ronxooñam di tuuru sëñ Saaliw ne leen kon man loolu moo tax ma xam ne bokk naa ci sëñ Tuubaa nga xam ne moom xoolut ne sëñ Tuubaa mooy waajuram xoolut leneen waaye dem na ba bu ñuy jàng xasida ay ronxooñam di tuuru loolu sax xeebu ko ci bokk ci sëriñ bi loolu nag dañuy doy jàngat nun ñi nga xam ne tey jii am na ci ñoñ ci nun maanaam seenug taalibe bàyyeetuñ ko xel sax lu koy yàq it bàyyeetuñ ko xel luy naqari sëñ Tuubaa it bàyyeetuñ ko xel sëñ Saalihu dadaa dàkk bànneexu sëñ bi ak di ragal lu naqari sëñ bi ba ci taalibe yi ziyaar si sax taalibe yi ziyaar si loolu da ko ci daa bàyyi xel am na bis boo xam ne nii dégg naa ko sëñ Mustafaa Sëñ Abdu Xaadir mu ne gaa ñi dañuy ziyaar si sëriñ Saalihu Mbakke di ko ziyaar si ba mujj coono yi jàpp ko ba mujj dàq ñëpp ne na ñëpp dem bi ñëpp demee ne suuti mu dégg nit ñi di yëngutuwaat ci bunt bi nga xam ne coow li tàmbali naa bari rek mu jekk bi mu ko déggee rek mu def ko xaal mu jël kaala gi taf ko ci ay bëtam di jooy nee na bi mu jooyee ba daal ne ko lii damaa fàttali sëñ Tuubaa daal ne sëñ mag bi dafa am bis mu dàq gaa ñëpp ba ñëpp génn nes tuuti mu ubbiwaat bunt bi fekk ñëpp taxaw di ko xaar sëñ bi daal ne ndaxam moos nit ñi man rek lañ bëgg mënuñu maa muñ daal ne nañ tëjiwaat bunt yi daal ne loolu moo ko jooyloo daal ne te sëñ Tuubaa moom ñoom gënuñu koo bëgg waruñu ko koo gën a bëgg lim leen jaral wala na koo jaral lu ko ëpp ñoom foofu lañ nekkoon ci dàkk bëgguk sëriñ Tuubaa dàkk bëgguk sëriñ Tuubaa am na bis am ñu koy ziyaara gaa ñi di leen wax def leen ndànk dafa tàng waaye sëriñ Saliou baatu dafa tàng bi rek dafa daal di yëngu daal ne sàllaaw de bàyyi leen rek ndax nun de yàlla mënoon nañoo nattu ñu bokk ci ñooñu di rang di ziyaar si kon bu ñu sëñ Tuubaa defalee tawféex ji kon nañ leen bàyyi noonu rek nga xam ne ñoom noonu lañ doon gisee mësuñoo gis benn daraja bu ñuy xool lu dul ak bëgg sëñ Tuubaa ak bëgg sëñ Tuubaa daa bokk ci sarti murit bala murit bi ak muritam mën a dëggu ak bëggam day dëggu sifaatu saadixil muridi bi ixtisaar arbaatun nazamtuha xawfa ixtiraar as-sidqu fi mahabbati cheikhi abad loolu mooy la ci jiitu as-sidqu fi mahabbati cheikhi abad li jëkk ci sarti murid bi mooy mu bëgg sëñ Tuubaa bëgg goo xam ne day dëggu ci ab xolam mooy sëñ bi daf koy gënal boppam gënal ko ay waajuram gënal ko àdduna ak li ci biiram gënal ko lépp foofu la ak bëgg di àgg ñu bari nag ci noonu léegi seenu bëgg àggatul foofa maanaam xol bi sëñ Tuubaa du ko séddoo kenn xol bi sëñ Tuubaa waru koo séddoo kenn sëñ Tuubaa rek ci war a nekk boo ko defee nag liñ bëgg ci waxtaan mooy waxtaan woo xam ne ñun ñëpp ñoo koy bokk kenn ku ne rek boo jóg lu ñu wax seet ci sa bopp ba xam su ko defee bu ñu jógee looloo ñuy amal njariñ ku ne ci noonu na xool ba xam ab xolam ndax sëñ Tuubaa rekk ca nekk wala ndax mbiri àdduna yi mi ngi ca biir sëñ Tuubaa nee na woon man
du ma feccli ndab du ma bokkaale ndab lu ma waay booleel ma bàyyi la ak loola. ndab li mooy xol bi Sëñ Tuubaa nee na boo ci defee dara boo ma ci bëggee def du ma ca tàbbi boo ma ca defee it boo ci bëggee def laneen ma génn bàyyi la ak loola. léegi ku ne ci nun na xool ba xam xolam ndax Sëñ Tuubaa ak laneen mi ngi ci. am na kilifa goo xam ne bi muy jébbalu ci sëñ bi kilifa la sëñ bi dane ko taril ma mu jëntalu sóoratu Kahf mu tari fa man kaana yarju liqaa rabbihi falyamal amalan saalihan wala yushrik bi ibadati rabbihi ahada. suñ boroom wax ne ku gëm yàlla koo xam ne yaakaar na ne daal bis penc dana ñëw mu dajeeg boroomam nay jëf lu baax ba noppi it bu mu bokkaale yàlla ak dara. bi mu jànge aay ba noppi Sëñ Tuubaa ne ko fi mu ne sunu borom man moo ma tane ci loolu lim ci mën a muñ mënuma ko cee muñ man ku ma booleeg dara ma bàyyi la ak loola. léegi nag ak bëgg Sëñ Tuubaa bu dëggoo rek daal di am lum jural murit bi mooy li may faral di wax ne Sëñ Tuubaa kenn du ko bëgg waxtu ba waxtu wa dellusi te bokkoo ci borom wilaaya yi. xol bu leeru bëgg Sëñ Tuubaa nekk borom bokk ci borom wilaaya yi. waaye nag ñu bari ci nun dañoo defee ne bëgg nañ Sëñ Tuubaa te fekk seen bakkan moo bëgg Sëñ Tuubaa. bakkan bu bëgg Sëñ Tuubaa mooy ni ngay bëggee maanaam fo moo xam football bala moo xam adduna la ni nga koy bëggee noonu rek ngay bëgg sëñ bi maanaam bari na ñoo xam ne du sëñ bi lañ bëgg waaye seen intérêt lañ bëgg ci Sëñ Tuubaa. loolu nag li muy jural nit ki mooy day dem ba jàpp ne Sëñ Tuubaa mii du dëgg day dem ba jàpp ne lii ñuy wax nii dañ koy wax rek waaye nekkul lu wér daal maanaam dunduk Sëñ Tuubaa sax moom du ko mën a firndeel nekkuk Sëñ Tuubaa du ko mën a firndeel ñàkk moroomuk Sëñ Tuubaa moom mënu ko firndeel amul benn fit ci jël benn responsabilité ci bëgg gi mu bëgg Sëñ Tuubaa. gis nga mag ñi seenu bëgg Sëñ Tuubaa ci lañ daan jël ay responsabilités yoo xam ne buñ ko waxee yow dalay jaaxal mën nañoo dogu ci bëgg gi ñu bëgg Sëñ Tuubaa nangam bii lay am wala nangam bii du am ca sensé noonu lay amee. waaye gis nga léegi ñàkk bëgg gi nga xam ne bëggu àdduna la lim ñuy jural mooy dañuy topp sëñ bi rek ci mbiri zahir yi li fekk mi ngi dëppoog suñ bànneex ñu di ko topp waaye bu noppee dëppoog suñ bànneex nag ñu daal di cay noppi. bëgg googu di jural murit bi ab cër ci digganteem ak Sëñ Tuubaa mooy bëgg yi xew rek loolu yàgg naa am ba ci jamonoy Sëñ Tuubaa moo tax bu kenn doyloo rek di raaxaloo ci biir murit yi di dem noonu déedéet suñ digganteeg Sëñ Tuubaa fii lañ koy lijjantee ëllëg yowmal xiyaam laneen mooy am laneen waaye foofa moom jeex na bu boobaa jàll na te Sëñ Tuubaa nangu na ne saxal na ne bari na murit yoo xam ne maanaam dañoo ànd ak moom waaye àdduna rek a tax ñu ànd ak moom. gis nga ci njëlbeen gi Sëñ Basiiru nettali na ne Sëñ Tuubaa dafa yónni ku ñu wax Sëñ Abdullahi Jaw ca daara ja ne ko Abdullahi boo demee ca daara ja ña fa nekk nee leen koo xam ne àddunaa ko tax a jóg na dëpp maa ngi moom mënuñoo ànd koo xam ne allaaxiraa ko tax a jóg na dëpp it maa ngi moom mënuñoo ànd koo xam ne àdduna ak allaaxiraa ko tax a jóg na dëpp maa ngi moom mënuñoo ànd ku yàlla képp tax a jóg na ñëw ñu dem kooku laa mën a àndal. léegi nag loolu itam ku ne na ci xool boppam moo tax sëñ bi dadaa saxal ne ñi ko topp ngir àdduna da leen daa settee ak ñi ko topp ngir yàlla da leen daa settee te kenn mënu koo nax. gis nga mas naa wax ne bi may sanc Tuubaa yaara taxoon ma sanc ko wende ak saawo yaara taxoon ma sanc ko daw nit ñi ak daw li ci loxoy nit ñi bi ma fi ñëwee ñaar laa fi fekk wende ak saawo mooy fekk ma fi dara rek bi ma fi defee ab diir ñaara ma fi fekk ñaar nee na ñaari murid yi ñoo ko fekk ku yàlla képp tax a jóg ak ku àdduna képp tax a jóg muy mbubboo yàlla. sëñ bi daal ne waaye ñaar ñooñu kenn jaaxaluma ci ki yàlla képp tax a jóg dinaa ko wommat ba ne ko yàllaa ngi nii ki àdduna képp tax a jóg danaa ko xëpp àdduna ba mu doyal waaye bu ëllëgee yowmal xiyaam lu ma suñ borom mën a jox ba ma koy séddoog samay ñoñ bu mu ma xooli bët ndax lañ séppoon jox naa ko te mooy àdduna. kon Sëñ Tuubaa saxal na ne murid yu am na daana settee googu daana ko def léeg-léeg ñoo xam ne day jàkkaarloog ñoo wax leen ko. Sëriñ Habibu Mbàkke nee na Sëñ Tuubaa ci biir këru njaareem gi dajale na ay nit
jàkkaarloog ñoom ne leen yéen ñii fii ci àdduna laay mujjee teganteeg yéen bët fii ci àdduna laay mujjee teganteeg yéen bët daal ne leen àdduna dafa nuroog àllaaxira waaye am nañu woroo àdduna daraja joo mën a am teewut ku la bëgg a gis sa àllaaxira nag ña bokkoon luñ daan def képp ñoo fay gisante daal ne leen te bu boobaa man Ahmadou Mbàkke fa may nekk yéen defu leen lu leen fay indi fa ngeen ni nekk man defuma loo ma fay indi moo tax sama gisanteeg yéen fii ci àdduna lay yem kon ñooñu sëñ bi seetee na ne murid lañ yoo xam ne àdduna rek lañ te loolu ci jamonoom la waxuma laa kon nag ci jamono ji am na ku ñuy wax sëñ Modou Khady Mbàkke mas na ko laaj sëñ bi ne ko murid yi njëkk yi dañoo meloon ne ay jant ay weer ci ak leer murid yi mujj yi nag seen leer gi dafa wàññiku bañ mel ne ay biddiw te boobu sëñ baa ngi fi mu koy laaj tey la fi gën a nekk sax ci démb waaye waxin la bi mu ko waxee sëñ bi ne ko murid yu njëkk yi bi ñuy jëm si ci man dañoo wanoon ginnaaw adduna ak li ci biiram dañ koo gàddaay woon wan ko ginnaaw xamuñu woon barke xamuñu woon leneen yàlla képp moo leen taxoon a jóg bañ ñëwee di ko wut si ma defal leen ngërëmul yàlla tofal leen ca barke muy mbooloo daan na leen murid yu mujj yi nag dañoo seen gaañooñu ak seen barke bi ñoom barke bi tax leen a jóg ñëw daan na looloo tax ñu wuute sëñ Moussa Ko woy ko di wax ne Cheikh Modou Khady Mbàkke noon na Bamba lu tax murid ya ñëkkoon a muritu Tuubaa mel ni ki weer ñu mujj ñi mel ne biddiw te xam ne yaay jant ku leeral yaa ko raw mu ne ko laaj nga ma danaa la tontu bul dëpp bul yàkkamti yow mi sant ña njëkk a jóg dañoo jógoon ngir yàlla ñii mujj a jóg roy leen di daw ngir yilla yëley murit xamuñu woon luy barke muhaajiriina lañu woon fa Mbàkke yëley murit fii aaxiri samaani bëgguñ lu dul barke amuñ imaani nee na murit njëkk ya barke yooyu yëpp xamuñu ko woon waaye jëmmi yàlla rek lañ xamoon yu mujj yi nag barke képp leen tax a jóg looloo tax Sëñ Tuubaa ne looloo tax leeru Sëñ Tuubaa gi di wàññi ko ci ñoom loolu kon murit bu nekk war nga cee bàyyi sa xel xool ba xam nag yow ban murit nga ndax Sëñ Tuubaa la tax a jóg wala ndax maanaam yow da ngaa topp Sëñ Tuubaa ngir àdduna rek ba ca des mooy Sëñ Tuubaa mooy koo xam ne kenn mënu koo nax Sëñ Tuubaa kenn mënu koo nax fi ne bari waa na murit yoo xam ne ay pexe la ñuy doxe ay pexe nga xam ne mën ngaa nax murit yépp bañ jàpp ne yow am murit nga waaye Sëñ Tuubaa moom xam na li nga doon am na benn saalum boo xam ne bi muy ñëw di jébbalu sëñ bi nga xam ne pas-pasam rafetul booba daa doon jébbalu si rek ngir jafek jamono ngir naqarit jamono maanaam bëgg a lijjanti ku daal moo ko taxoon a ànd ak sëñ bi nga xam ne booba dafa bay ba mbay mi jeex amul dara mu ne man daal noor bi gannaaw awma lu ma ci dunde te njaareem booba kër sëñ bi kër gi neex na lool mu ne naa dem rek jébbalu nekk ca kër ga ba yëf yi jàll bu nawet bi delsee ma delsiwaat ma nekkaat ca la ma nekkoon waaye keroog bi mu ñëwee ci sëñ bi bi mu nuyoo ba àggal ne ko dama doon jébbulu de sëñ bi dane ko ba kañ maanaam njébbal gi fu muy yem mu daal di ko taw féexi sëñ bi daal di koy dabaatal mu ne ko ba faaw nga xam ne mujj na sëñ bi daf ko téye tarbiye ko ba wàcce ko waaye gis nga ne lam façon bu njëkk bi mu ñëwee sëñ bi xam na ko sëñ Omar Mbàkke gelongal nettali na ne dafa am benn jataay boo xam ne sëñ bi daf cee toog am ku ñëw ci jataay bi nuyoog sëñ bi ne ko man de dama ñàkk ndey ñàkk baay ñàkk nijaay sëñ bi ne ko nga bëgg lan mu ne ko bëgg ñëw ci yow ngay sama ndey di sama baay di sama nijaay sëñ bi daal ne ko wool ñi fi nekkoon ñu weefere yépp bañ agsi sëñ bi ne ko njool waxaatal li nga waxoon mu ne ko dama ñàkk ndey ñàkk baay ñàkk nijaay bëgg a ñëw ci yow ngay sama ndey di sama baay di sama nijaay sëñ bi ne ko dandu si te déglu li ma lay bëgg a wax dinaa la booleeg ñoo xam ne danañ mën a wuutu ñooñu nga ñàkk te boo defee li ma la wax dootu leen tàggoo dikkal dellu boo demee na nga def jaamu yàlla muy sa baay def liggéey muy sa ndey
def doylu muy sa nijaay tey ziyaara si waaye ñàkk ñett yooyu jëru fee tooge ñàkk ñett yooyu jëru fee tooge gis nga bari na ñoo xam ne la leen tax a gàddaay ñëw ci sëñ bi mooy dañoo amul kuñ jàpp ci àdduna ñu bëgg sëñ bi defaral leen seen àdduna moo tax ñu ñëw sëñ bi ne ko nag ñàkk ñett yooyu jëru fee tooge bi sëñ waxee loolu kaneen dandu si ne ko damaa bëggoon a jébbalu sëñ bi ne ko mu ne ko damaa bëggoon bu ma jébbaloo ba noppi loo ma digal ma def ko loo ma tere ma bàyyi ko sëñ bi ne ko moo gën de dal ne jébbalu ay wax dong la bi nga ko waxee dégg naa ko soo ko jëfee jàpp naa ko gis nga bari na ñoo xam ne li ñu wax ñoo ko wax waaye nag jëfaatuñ luy tax sëñ bi jàpp ko loolu tam murit bi war na cee xool boppam bu baax ba xam moom mi ngi ci li mu waxoon wala génn na ci soo ci génnee mooy tegtal ne sëñ bi jàppati ko moo tax damay faral di wax ne murit bi bu bëggee xam ba xam sëñ Tuubaa nangul na ko na xool ba xam mi ngi ci lu sëñ Tuubaa nangu su bëggee xam ba xam sëñ Tuubaa gërëm na ko na xool ba xam mi ngi ci lu sëñ Tuubaa gërëm ku sëñ Tuubaa nangul dootoo mën a génn lu sëñ Tuubaa nangu ku sëñ Tuubaa gërëm dootoo mën a génn lu sëñ Tuubaa gërëm loolu rek mooy tënk-tënk bu gàtt bi moo tax sëñ bi kenn mënu koo jaar fe mënu koo nax gis nga ci ay jamonoom am na koo xam ne ni gaa yi def rek nga xam ne am na ñoo xam ne dañuy wone xaal ci kaw te xaal bi nekkul ci ñoom mooy li sëñ Musaa Ka naan fuñ ñee murit nga gaaw ne Mbàkke Bàlla te xam ne kat du wuy ji wooteeb yàlla di daanu ay jël ñu ne am maj sóob la te xam ne rombul pënd sax kuy sóob la maanaam loolu dafay yàgg daa nga koo xam ne daa jébbalu ba noppi ne sëñ bi teen bee day boo ma digaloon ma tàbbi ci dinaa ci tàbbi sëñ Tuubaa ne ko du ma la digal nga tàbbi ci teen de ndax amalu la njariñ amalu ma njariñ dangaa bëgg ci sa borom loo xam ne naroo jëf lu la koy may nga di ko waxe noonu waaye kaay ma digal la lu la amal njariñ mu ñëw sëñ bi ne ko demal jaamu ji yàlla sa borom demal jaamu ji yàlla sa borom gis nga kon léeg-léeg nit dana wax loo xam ne daf koy wax rek ngir xaalulu ak bañ a def la mu war a def mooy tax ba ci laaj ndigal gis nga am na koo xam ne bi mu jébbalu sëñ ba noppi sëñ bi dane tekk bàyyi ko wax ko dara mu toog ba yàgg ne sëñ bi damaa bëggoon nga digal ma nangam sëñ bi ne ko damaa bëggoon nga toog te déglu ma su ma jekkee ba nga may wax li ma la war a digal mu tëtuma la ab sëriñ ma tëtuma la ab sëriñ gis nga kon léegi xoolal léegi ñun moom waxuma sëñ bi di ñu digal wala ñuy wax sëñ bi digal ma waaye sëñ bi dañuy digal ba noppi ñu ne li ñu sëñ bi digal dañ ko koo digal nga xam ne li ñu sëñ bi digal ñun dañ naan lii moom mënoon naa digle leneen wala mënoon na ko waxee neneen wala mënoon na ko defee neneen kon loolu li koy waral mooy ak bëgg gu dëgg wut te sëñ Tuubaa day yër xol yi sëñ Bay Jaxate dane ko woon sa bët bi ngay yëre ay xol Mbàkke yow mile ak sa nopp bi dégg ndee it laa la far ragale yaa ngi di gis xol yi te yaa ngi dégg wax yi nu wax te mel ni déggoo gisoo lii doy na laa ragale maanaam lépp sëñ bi mi ngi teewandoo ci kanamam maanaam ñun ñi ñëpp ku ci aju ci sëñ bi te sëñ bi nangul la sak aju ci moom sa ruu mi ngi teew ci kanamam say jëf sëñ Tuubaa daf koy xam moo tax daa wax ne sax li may xamal ne murit bi mi ngi ci ndigal mooy saa bu ma la digalee dara day am lu jóg ànd ak yow gental li fekk yaa ngi ci ndigal li loola dootuma ko gis soo noppee nekk ci ndigal li loola del cinéma kan ma boolee loon jëfeetuma boole ma kaneen te loolu kon murit bi it war na ko bàyyi xel bari na léegi it lu ñuy takk ak bëgg sëñ Tuubaa wala ak murite muy wàllu lix alal nii alal ju bari te loolu taxut nit ki bokk ci sëñ Tuubaa sëñ Tuubaa li may faral di wax du kem kàttan kem pas-pas la sëñ Tuubaa du kem kàttan kem pas-pas la bu doon kem kàttan la borom alal yi yóbbu ko bu doon kem kàttan la buñ santaanee ab liggéey fi mu toll nii ki ëpp doole kon mooy gañ waaye kem pas-pas la ki ëpp pas-pas mooy ëppule ci sëñ Tuubaa ki pas-pasam gën a dëgg mooy ëppule ci sëñ Tuubaa moo tax nekkul ci ay mbooloo wala alal yu bari mën ngaa gis ci jamono bi murit bu sëñ Tuubaa gërëm ba mbiram yépp ba mu fees ci digganteem ak boromam te doo gis ci moom dara luy tegtale ne maanaam ci saahir nii luy tegtale ne kii sëñ bi gërëm na ko ndax loolu itam daa bokk ci sëñ Tuubaa digge woon xam nga mujj gi gaañi baatin bi leen sëñ bi daan defal dañ ci daa fo am na ñoo xam dañ ci daa xeex am na ko ñu wax sëñ Abibu Jóob doomi sëñ Moodu Anta Gay la sëñ Moodu Anta Gay Jóob la sant sëñ Abibu Jóob sëñ Tuubaa mayoon na ko muy wax ak waa Barzak mayoon na ko loolu maanaam fii ne ñun loolu ñu ko mayoon jamono yii xoolal mayu zahire yi rek mayu zahire yi dañ ciy xeebante ñun da ngay gis murit boo xam ne sëñ bi daf koy mane gan mu am xéewal
waaye loolu da ciy xeeb yeneen moroomu muritam yi. ñee nag Sëñ Tuubaa da leen daan may ñu man ci nguuru yàlla gi dara ba noppi dañuy xeebu ci seen kanami morom yi dañuy jàpp ne ba léegi duñ dara. sore gi ëpp na fi mu ne nii sore gi ëpp na moo tax sëñ Moussa Xalima Gueye daa wax ne ñun suñ jamono ci jamono Sëñ Tuubaa da nga koy doon ba xam ne doon nga ko te ku ne la moom nga mu metti la daan ne yéen seen jamono nag doo ko doon xam ne doonoo ko te ku ne la doonoo ko mu metti la maanaam ñaari jamono yi noonu la mel. sëñ Habibou Diop moomu bi ko Sëñ Tuubaa mayoon na ko muy wax ak waa Barzak baayam la ko tàmbalee baayam sëñ Modou Anta Gueye bi mu faatoo ba am ay fan sëñ bi daa woo sëñ Habibou Diop ne ko kaay ma yónni la ci sa baay. sëñ Habibou Diop bi ko sëñ waxee daa xaw a jaaxle ndax ko faatu nu ñuy yónnee ci moom sëñ bi ne ko du dem yin woowu nga xam ne moom daa jàppoon ne day dem barzaq moom sëñ bi daal di koy wax dara ne ko boo demee ba sa bàmmeelu baay soo ko tiimee soo waxee baat yi dana la wuyu su la wuyoo nga waxal ma ko nangam ak nangam. sëñ Habibou Diop ba mu defee noonu ñëw ci baay bi tiim barab bi wax li ko sëñ bi wax daal ne ko asalaamaaleykum way juri daf koo tontu sëñ Modou Anta Gueye daal ne ko waaleykum salaam mu wax ko li ko Sëñ Tuubaa yónni ba noppi daal ne ko nag mu ngeen def foofu mu ne ko fii de xéewal yi kenn mënu koo misaal ndax lépp ci barkib Sëñ Tuubaa lañ koy amee daal ne ko nag ma santal Sëñ Tuubaa te gërëmal ma ko lim ma digoon lépp gis naa ko sëñ Habibou Diop moom bis am na mbokkam mu faatu ku ñuy wax sëñ Jabel Diop sëñ Jabel Diop ci këru njaareem gi la nekkoon dafa teel a noppalu bi mu faatoo sëñ Habibou Diop gis ko di wax ak moom ne ko Jabel def foofu fekk sëñ Jabel ku mënoon a jaamu yàlla la mu ne ko Jabel nu ngeen def foofu mu ne ko Habibou mu ne ko Mbàkke mu ne ko fii day xéewal yi mënee su koo misaal ku fi ñëwut dafa mel ne am wal muy sotti ko dafa mel ne am wal muy sotti ko dafa mel ne am wal muy sotti ko dal na ko lépp mi ngi ñëw mu ne ko waa julli yu bari yi nga doon def ak woor yeeg yooyu anamu mu ne ko man de xawma ba xam dañ koo dugal ci biiram déet waaye ñun daal li ñuy dikkal lépp ci Sëñ Tuubaa lay jóge lii ñëw fii ñun daal ci lépp ci Sëñ Tuubaa lay jóge daane ko Habib mu ne ko Mbàkke mu ne ko na ngeen jàppaat Sëñ Tuubaa te fonk ko bala koo kenn xam ci yéen daa ñëw fii ñu nekk mu ne ko daa am ku ñëwoon ne da nga koo yoreeloon juróomi dërëm biñ lay saraxal mu ne ko wax na dëgg waaye batale woon naa ko ku ñuy wax manjaay sëy moom biñ ko laajee la ne wax na dëgg man la ko joxoon mu ne ko lan moo fi mata maytoo andi foofu lan moo fi mata maytoo andi mu ne ko ak tubaab la ak nasaraan la ne ko loolu la gis naa ne ñi ko fi andi ñëpp moom gàllankoor na leen moo tax murit bi li ma ci bëggoon nekk li mooy sëñ Habibou Diop moom beneen yoon sëñ bi daf ko woo ne ko Habibou ndax bëgg nga ci li gaañi bëgg sëñ Habibou nee na ma ne ko lu mu doon nee na sëñ bi ne ma ak ceex nee na ma dem bay bëgg a wax sëñ bi ne ma waaye nëx na lool de xaara bañ dem ca yu tey ya daal ne ko ba ma koy def li ma ci jublu mooy di boole leen mbooloo mi ak bu ma leen liggéeyloo mu gën a gaaw ak ñuy ànd ak mbooloo mi di leen teg ci aw yoon daane ko waaye gis naa ne ñu bari léegi dañoo ànd ak seen mbooloo di fo moo tax léegi li ma yor déglul bu baax li Sëñ Tuubaa wax Sëñ Tuubaa ne ko léegi li ma yor te di ko def ci sama waay dama ko cay roof mu ne ñum ku ko séen doo ko xam te moo ne waajooju ëllëg yowmal xiyaam bu nee tëll dañuy defe ne maa agsi loo tax léegi murid bi mën naa fees dell te kenn du ko xam ci moom te ëllëg yowmal xiyaam bu teewee ca pénc ma darajaam day tax dañuy jàpp ne Sëñ Tuubaa moo agsi loolu kon li muy tegtale mooy yëf yi nekkul ci liñ koy takk nit mën naa bari mbooloo te Sëñ Tuubaa nangu la gu ko ak taalibeem loolu bari na fi mu ne nii Sëñ Tuubaa daana wax ne am na ñu ñuy wax waa cil la bi ñu mujjee ziar si Sëñ Tuubaa bi ñuy dem sëñ bi dañu leen su ngeen ma noppee gis sama yoon wi da ngeen ci dégg lu ne da ngeen ci gis lu ne
da ngeen ci gis waajoo xam ne bu jiitoo di dox ab tànkam kenn du ko mën a séen ngir mbooloo mu bari mu koy topp daañu leen te moo ne waajooju dama dëkk ci di ko tinul suñu borom ca sawara di ko ci tinul ba suñu borom ne ma xanaa béel ga waaye mun caa ñàkk a jaari faw mu jaari sawara sëñ bi ne leen ku mel noonu dana nekk ci yoon itam mbooloo koy topp nga xam ne loolu kon kiimaan la daana wax ne mujjug jamono séen naa am mamu daal ne xam ngeen luy mamu ñu ne ko déedéet mu ne mooy mbooloo mu dagg daw dugg ci maneen mbooloo daal ne gis naa mujjug jamono mbooloo mu bari daw dugg sama biir mbooloo daal ne te mbooloo moomu daw dugg sama biir mbooloo topp naa seenu tànk ba gis fa mu yem daal ne te ñoom doxuñu waaxuwuñu dañuy daw te fañ jëm mooy sawara te dara mun leen ca te àgg daal ne la ma ca metti mooy man la ñuy tuddoo kon sëñ bi tàqalikoo naag képp ku koy tuddoo te moom nangulu la dëgg-dëgg ànd gi kon loolu lu mat a bàyyi xel la kon bëgg sëñ Tuubaa bu jeexitalee ci am murit day feeñ ci ay jikkoom loolu nag danaa ciy faral di joxe misaal ci jataay yu bari di wax ne bëgg sëñ Tuubaa ñaari bëgg dafa am bëggu bakkan ak bëggu ruux bëggu bakkan mooy bëgg gi dëgguwul bëggu ruux mooy bëgg gi dëggu moo tax sëñ Tuubaa ne as-sidqu fi mahabba bëggu ruux soo koy def di connecté wu ci sëñ Tuubaa nga sa ruux mooy connecté wu ci ruuxuk sëriñ Tuubaa bëggu ruux soo koy def rek fi ne nit dana àgg ci dundug ruux foo xam ne nii dina àgg ci dundug ruux foo xam ne booy tudd sëñ Tuubaa di teew ci kanamam fi mu ne ñu bari li leen daan jaaxal mooy sëñ Saalihu boo tuddee sëñ Tuubaa lan mooy tax muy jooy sëñ Saalihu dem na ba waxuma la sëñ Tuubaa waaye boo tuddee Cheikh Ibra Fall rek ay ronkoñam tuuru soo tuddee sëñ Mandumbe Xabaan ay ronkoñam tuuru mooy ruuxam moo dem ba yilif jëmmam nga xam ne sëñ Saalihu dem na ba nitu ruux la mujj gi boo ko gisee rek da ngay xam ne kii ruugu tege la waaye doonatul jëmm nekkatu fa nit bu demee ba ruuxam not jëmmam loo tudd loolu day doon jëmm ci kanamam sëñ Saalihu boo tuddee sëñ Tuubaa day teew ci kanamam loolay tax dootu attan xaal boobu moo tax muy soppi ko moo tax bëgg ruu moo lay may ngay dund ak sëñ Tuubaa nag murid yu bari dañoo wéet murid yu bari fi mu ne dañoo gag li leen gagloo mooy xam nañ ne sëñ Tuubaa dëgg la waaye ñoom amuñu ci seere matuñu ci seere lan moo tax matuñu ci seere mooy dañoo dunduk sëñ Tuubaa moo tax sëñ Tuubaa daf ko daa wax ne aka neexoon ma gis ku yittewoo li ma yor ba ma jox ko gis na ne ñu bari ci moom àdduna la ñu wut si te fekk sëñ Tuubaa yor na lu gën àdduna yor na laneen lu dàq àdduna gën koo neex maanaam fi mu ne gis yow koo xam ne yow malaaka yi dañuy daw di ñëw di ko liggéeyal si yow nga bëgg nga aju ci moom te yëgoo dara ci sa digganteeg sa borom xamoo luy xew loolu kon ci ngay xam ne am na laneen te danaa koy faral di nett lu bari sëñ Habib Mbàkke danaa wax ne jamono sëñ Tuubaa ñoom nee na ku masaa jébbulu bala ngaa jóg yëg ne doon nga waliyu ci jataay bi nga yëg ne yow waliyu nga doog a dem liggéey doog a tàmbali sa liggéey ñun fi mu ne nii ku ci yëg ne waliyu nga wala nga gént sax daal di wàññi sa liggéey daal di wane ne man moom fi mu ne soxlaatuma dara li mu bëggoon lépp am naa ko te da ngaa tàmbalee gént te sëñ Habib nee na ñoom boo masaa ne jébbulu yëg ne waliyu nga xam ne nee na liñ daa xamee saa bees yi wàcc bees yi mooy ñiy waxtaane aras ak kursi yu buñ la déggee nga naan biig dem naa aras wala dem naa kursi yu dañuy xam ne yow wàcc bees nga ci kër gi yàgg goo fi ndax boo fi yàggee da ngay miin aras ak kursi yu ba dootoo ko waxtaane léegi xoolal léegi nun bari na ñoo xam ne booy wax aras ak kursi yu loolu gan lay doon ci ñoom kon murit gi day mel ne am na ci wàllu dundu ruux koo xam ne ñu bari du ñëpp nag ba fi mu toll nii am na ñoo xam ne ñu ngi dund ak sëñ Tuubaa di ko gis di jëflanteeg moom waaye bari na ci ñoo xam ne amatuñ benn yëg-yëg ci sëñ Tuubaa maanaam ñoom folklore bi rek lañ topp léegi nag moo tax nit ki faaw mu fexe ba ruuxam dund ruu gu dund dama ko daa misaale nit ki mi ngi mel ne téléphone yéen ñëpp yor ngeen téléphone kenn ku ne mën na ko cee jàng nit ki mi ngi mel ne téléphone application yi ci nekk mooy cëri doomu aadama yi mooy cër yi téléphone bi ñaari piis moo ciy nekk ñaari piis Tigo ak Orange wala ñaar yu mën a doon rek waaye fi ne nii kenn ku ne mën ngaa taalandoo ñaar yëpp boo taalandoo woon ñaar yëpp bu ñu amoon woon connexion nga taal connexion bi ëpp doole mooy connecté waaye ñaar yëpp duñ dem loolu mooy doomu aadama
ruux ak bakkan bi ñaar yépp mënuñoo àndandoo yilif jëmm ji faaw benn ruux gi moo ko yilif wala bakkan bi yilif ko su ko defee nag gis nga bi am connexion mooy doxal application yi ñu bari ci nun nag seen bakkan mooy dund su ko defee seen bakkan mooy doxal cër yi mooy jox xel mi mooy jox xol bi mooy jox cër yi ci des su ko defee suy bëgg sëñ Tuubaa bëggu bakkan la koy bëgg moo tax kooku li koy jaaxal mooy day bëgg sëñ bi te du ko mën a topp day bëgg sëñ bi waaye ni mu koy bëggee noonu la yégée ne mënu koo topp loolu daf koy jaaxal li ko waral mooy mi ngi mel ne rek téléphone bi nga xam ne ñaari piis moo ci nekk benn piis bi amul connexion bi ci des am connexion muy bakkan bi nga ciy connecté wu sa cër yépp di dox ba yàgg nga jël ko yóbbu ko ci piis bi amul connexion boo ko yóbbee piis bi amul connexion mboolem application yi dañuy taxaw loolu mooy waral léeg-léeg murit bi nga gis koo xam ne fi mu ne nii tey mën naa tegale ay guddi du ko nelaw li fekk mi ngi ci téléphone li fekk mi ngi seetaan télé li fekk mi ngi football li fekk mi ngi ci nangam du nelaw waaye boo ko joxoon nooru daare ne ko jàng ko ci guddi gi balaa guddi gee jeex mu nelaw li ko waral mooy da nga koo jox loo xam ne amu ci connexion ndax mbirum ruux la te moom ruuxam amul connexion moo tax murit bi bala moo am ak bëgg sëñ Tuubaa dëgg day fexe ba bëgg sëñ Tuubaa bëgg ruux mooy ak ruuxam am connexion ba ab xolam la cay dem ci bëgg di jóge ci ruuxam loolu mooy tax mu bëgg sëñ Tuubaa gis nga bëgg sëñ Tuubaa googu mooy tax ñu amee jikkoy sëñ Tuubaa gis nga murit yu bari maanaam ñoom ñoo yàq deru yoon wi maanaam ñu baree bari fi ne da ngay gis ñu koo xam ne léeg-léeg da ngay jàpp ne kii dafa bañ sëñ Tuubaa te sàllaaw daa daje ku ne man taalibi sëñ Tuubaa laa te jikkoy sëñ Tuubaa jeexitalul ci moom moo tax kon nañ xam ne liggéeyal sëñ Tuubaa nekkul ci yanu ay bagage wala joxe àddiya kese nekkul ci loolu dong ci la bokk waaye nekkul ci loolu dong liggéeyal sëñ Tuubaa bokk na ci yor melokaan woo xam ne nii jikkoy sëñ Tuubaa day jeexital ci yow mooy dund sëñ Tuubaa ba mu jeexital ci yow ñu bari ci ñun dundagul sëñ Tuubaa ba mu jeexital ci ñoom bu sëñ Tuubaa jeexitalee ci yow ku la gis jikkoy sëñ Tuubaa lay gis ci moom ci yow bu boobaa faaw mu bëggee sëñ Tuubaa ci yow fii ne ñun li ëpp ci ñun dañuy bañee ci ñun sëñ Tuubaa waaye ñu bari ci ñun kenn bëggeewut ci ñun sëñ Tuubaa loolu nag murit bu nekk na nga xam ne responsabilité la ci sa diggante ak sëñ Tuubaa kon loolu dama ciy gàttal ci bëgg gi loolu dama ciy gàttal waaye mënoon nañ cee andi lu bari nga xam ne nit ki dana xam ne ñu bari danañ xam ne ndekete li xew du ci sëñ Tuubaa waaye ci ñoom la fi ne bari na murid yoo xam ne bu ñu xëyoon gis jumaay Tuubaa ji daanu buñ gisoon jumaay Tuubaa ji daanu rek seen pas-pas daanu ndax seen pas-pas dañ ko wéer ci loolu seen pas-pas ci loolu dañ ko wéer am na murid yoo xam ne sëñ Tuubaa nee na du ma faatu waaye ñoom du ma faatu yi sëñ Tuubaa jooju lu dul ne sëñ Tuubaa ko wax amuñu ci misaal maanaam ñoom mënut la ca wenn lay loolu rek lañ ci xam sëñ Tuubaa nee na du faatu léegi bu la sëñ Tuubaa xibaaree ne man du ma faatu lu muy jariñ mooy bëgg yow nga dund ba di ko gis sëñ Xiisaa Jenn maanaam daan na gis sëñ Tuubaa jëxëran sëñ Xamsatu Jaxate daan na gis sëñ Tuubaa jëxëran jamono ji am na ñoo xam ne ba léegi ñu ngi gis sëñ Tuubaa jëxëran am na ñoo xam ne sëñ bi day wax ñuy dégg am na ñoo xam ne sëñ bi dañuy yëg sëñ Tuubaa léegi nag yow nag loolu lépp bu la delut maanaam ci misaal bu ma ko joxe woon misaal rek fii ñu nekk nii xam sëñ Tuubaa nee na woon bépp jataay bu ñuy jànge xasida jataay booba man maa nga fa léegi kenn ku ne fi mu ne sëñ Tuubaa den naag yow ndax yaa ngi koy gis boo ko gisul ndax yaa ngi koy dégg boo ko déggul ndax yaa ngi koy yaa ngi yëg ni sëñ Tuubaa den ak yow boo ko yëgul rek xamal ne da ngaa amul connexion yow boo yëgul ni sëñ bi nekkee ci jataay bi yow amoo connexion ndax fi mu ne boo yoroon sa téléphone dem ba ca maanaam Orange wala Tigo seen antenne ba gën a mag nga dem sës fa te connecté woo doo yëg ne maanaam doo yëg connexion bi daal doo yëg liy xew waaye murit bi bu ko sëñ bi jegee sëñ Tuubaa moom ruuxam am na connexion mooy centrale bu mag bi fi mu ne booy taal sa connexion rek di am connexion moo tax bari na ñoo xam ne jataay yi dinañ ci ñëw waaye duñ teewlu loolu moo lay may connexion
fi mu ne léeg-léeg nga gis ko jóge fii dem ziyaara ji Touba te du xam ziyaara ji lan lay jëriñ. mën nga gis koo xam ne mën naa sopp suñ Xaadim mii jékki-jékki ne xaaral ma dem ziyaara ji ko. xam nga ziyaara mooy lan ziyaara dañ naan ziyaara ziyaada ziyaara mooy yow mi ngi mel ne ngay yor téléphone boo xam ne amul connexion nga ne xaaral ma dem ca wifi ba su ma demee mu partagé ma su ko defee ma wàcce samay message. ziyaara mooy da ngaa dem ca da ngaa yëg ne yow sa ruu amul doole connexion bi ci nekk amul doole waaye suñ Xaadim de bu ma demee ak ruuxam dana ma partagé ci connexion boo àggee nag jàkkaarloo gi ngay jàkkaarloo moom yëg sëñ Tuubaa ci moom wala nga yëg boobu nga yëg sëñ Tuubaa mooy may sa ruu doole nga tàmbali di yëg. moo tax nga gis ñoo ne bu ñu jógee fii dem Tuubaa bu ñu jàkkaarloo sëñ Muntaxa wala ñu dem ci suñu Alhaaji Mbàkke Xaadimul Xaadim wala gaañu mel noonu suñ toogee rek dañuy tàmbalee yëg ci seen xol ak dëddu àdduna naan man de fii bu ma fi jógee insha allah danaa góorgóorlu danaa bàyyi àdduna foofa mën nañ faa sàkket doogi xasiida yu ñu fas yéene jàng waaye suñ génnee dañuy delluwaat ci seeni melo mooy dañuy connexion ba day coupé te ñoom duñ jéem a jënd connexion. moo tax kon am na geneen dund gu murid yi war di dund ci biir sëñ Tuubaa te mooy dundu ruux. gis nga mag ñi loolu lañ doon dund ci biir sëñ bi moom laa joxe misaal sëñ Moussa Halima Gueye ak sëñ Mor Mbacke Doj sëñ Tuubaa daana leen bind loo xam ne duñ ko xam xoolal loolu fi mu ne sëñ Mor Mbacke Doj sëñ Tuubaa daana ko jox am mbind nii ubbi ko ne ko bind ko te bu ko xool mu dem bind ko te du xam lu mu doon. sëñ Moussa Halima Gueye ñëw na ci sëñ Tuubaa sëñ bi ubbi mbind ne ko bindal lii te andil ma ko bu ko xool sëñ bi mu dem bindi ko andi ko te xamul li mu bind moom te taalibi sëñ Tuubaa la de maanaam loolu ñun waruñu ko jombale suñ bopp. loolu mooy photocopie gis nga photocopie ba ko sëñ Tuubaa def ci xoli murid yi booba xewagut nii maanaam sëñ bi daf ko ubbi rek ruuxam foto ko ruux gi moo koy jàpp ruux bu jàppee du rëcc fi ne li lay jaaxal mooy nan la def ba bind ko nan la def ba xam ko nan la def nangam ruux bu jàppee du rëcc noonu la mel sëñ bi daf ko ubbi rek ruuxam foto ko jàpp ko ruuxam sotti ko mu bind ko nem ñëw andi jox ko sëñ bi nga xam ne keroog bi mu koy andi bi mu ñëwee daa fekk am ku fa toog waxtu timis la bi mu ñëwee ba jub sëñ bi fekk am ku fa toog mu taxaw ci teggin yi sëñ bi ne ko yaa Muusa aqbil wala taqaf innaka minal laaminina mu daal di ñëw bi mu ñëwee ndekete ka fa toogoon Cheikh Ibra Fall la bi mu ñëwee sëñ bi daa dugal loxoom ci biir daal di nangu mbind mi nga xam ne sëñ bi muy nangu mbind mi nii la def loxoom nii fii la jaarale loxoom bi ñëwee sëñ Moussa teg ko fii sëñ bi dugg ak moom ci biir daal leen fay bàyyi ñoom ñaar Cheikh Ibra Fall daal dandu si ne ko Moussa yow muus nga lool di ana nooy binde loo gisul mu ne ko yow Cheikh Ibra yow doy nga waar lool di ana nooy nett loo fekkul gis nga ñoom ñaar ñëpp ñu ngi dund ci leeri sëñ Tuubaa di xam li xew di gisante kenn ko ne kii mi ngi xam lii kii di xam lii te loolu lépp ci biir leeri sëñ Tuubaa lañ ko doon defe xoolal sëñ Mat Jaw Paxa sëñ Tuubaa bindloo na ko téere boo xam ne dafa raaf araaniyal xadimu ibnu Hanbali googu muy wax ibnu Hanbal dafa wax sëñ Tuubaa ne ko damaa am sama benn téere boo xam ne moo ma daal fekk fii te léegi dafa raaf ma bëgg nag yow mi nga xam ne loolu laal du yàqu nga bindaatal ma ko sëñ bi woo sëñ Mat Jaw Paxa ne ko demal bindal ma ko sëñ Mat Jaw Paxa ci gàttal wër téere bi fépp yónnee fu ne amu ko mu ñëw ci sëñ bi wax ko sëñ bi ne ko bu ñëw bul ñëwaat ci man mukk te néewoo ma téere baa ngi nii ci gàttal dafa dem daal di woo soxnaam woo kenn ci soxna yi bokk wax ko ay dénkaan wax ko waxtu yi ñu koy andil aw ñam ak yi mu bëgg ñu di ko andil yépp daal di fatu moom it ne jaayante leen du génnaan mukk te yóbbul Sëñ Tuubaa téere bi ca biir néeg boobu ba muy génn la génnaale téere ba nga xam ne daf koo bind ba mu àgg te loolu dafa faatoon bi mu ñëwee nee na di ko andi ci la ko sëñ bi wan Ibnu Hanbal dëgg-dëgg Ibnu Hanbal moom nga xam ne faatu woon na bu yàgg moo tax mu ne araaniyal xadimu Ibnu Hanbal yi ba'dal mamaati wa mamaati hasbali
Sëñ Tuubaa wan na ma Ibnu Hanbal ginnaaw bi mu faatoo diir bu yàgg loolu ci ngay xamee ne kon ñoom ci leeri Sëñ Tuubaa lañ doon dund loolu nag li leen ko mayoon mooy topp ndigali Sëñ Tuubaa topp ndigali Sëñ Tuubaa ñu bari ci nun nag ginnaaw bëgg gi xam nga am murit bu bëggee ba noppi la ca war a topp mooy topp ndigal ku ne ci nun nag na xool ndax mi ngi topp ndigal yi wala toppul ndigal yi li may faral di wax ne ndigal yi bakkan yi moom jàppandi na topp ko yomb nanu waaye ndigal yi ruux yi nag topp ko jafe nanu ci misaal fi mu ne xeet ndigal yi nga xam ne dafa ànd ak yëngutu neex-neexi bakkan daal da ngay gis ne murid yi dañ ci sawar lool waaye ndigal yi nga xam ne nag kenn du la ci tagg kenn mën na ko bañ a yëg sax murid bi daf ci sàggan bu fekkee dafa ànd ak mbirum lu juyaloog bakkan fi ne ci misaal Sëñ Muntaxa digle na murid bu nekk su xëyee na jàng Matlabul Fawzayni fi ne bari na murid yoo xam ne jàpp nañ ne loolu du ndigal te fi ne bu ne bu subaa nañ ñëpp daje jumaa ja am na koo xam ne jàpp ne moo fa war a jiitu ndax fotowu ba mu fay fotowu wala boog lekk yañ fay lekk wala mbooloo ma fay daje nga xam ne mbooloo mee ko yóbbaale ci ndigal li waaye du ndigal lee ko tax a dem fi ne yooyu day am moo tax Sëñ Tuubaa daan na ci yeete ci topp ndigal ak ñàkk topp ndigal Sëñ Tuubaa daan wax ne murit bu dul topp ndigal mi ngi mel ne gàtt boo xam ne dañ koo teg ci loxob sàmmkat mu bàyyi fa sàmmkat boobee dem ne day seeti faneen fu gën a neex a fore dal ne foofa mën na faa dajeeg gàtt yuñ sàmmul ne moom te ëpp ko doole te kenn du dox seen diggante noonu la mel kon loolu li muy tegtale mooy murit bi su bëggee Sëñ Tuubaa dëgg rek topp ndigalu Sëñ Tuubaa daf koy daal di jàpp ni waaye du diingat fi ne diingat moom dafa xew diingat nag mbirum xel la léegi murid yu bari da ngay dégg dañ naan la Sëñ Tuubaa dañoo bëgg nga jàngal ñu ko ci xel rek ci xel Sëñ Tuubaa ñaar yépp lay boole xel ak xol ngay boole du xel kese doyut waaye xol kese doyut Sëñ Tuubaa da nga koy dund ci sa xol da ngay am pas-pas bi dund ko ci sa ruu mu jeexital ci sa jikko ànd ak sa xol ànd ak sa xel noonu lay demee dingat yu bari léegi ci wàllu xel la gis nga moo tax yàqkat yi bu ñuy yàqal murid yi jamono ji léegi fii ne ndigal li Sëñ Muntaxa digle ci jumaay Tuubaa ji mag ñi bu Sëñ Tuubaa masaana joxe ndigal kenn dootul dencati alal fi mu ne ñun ñëpp ku ne la gën a néew nga joxe dese la gën a bari noonu lañ def li koy waral mooy ñi yàq seen yàq yi dafa jeexital da ngay dégg ñu ne la koo xam ne yow yaa ko ëppale fuuf moo la ëpp fuuf ngay fob di maanaam yàlla moom mi ñuy jox ba noppi di ñu ko laajaat nag xanaa loolu gis nga xel lañ lay mooy yàlla moo ñuy jox mooy jox nit ki wërsëg ba noppi ne inna allaha astara minal mu'minina anfusahum wa amwalahum xanaa kon daf koo soxla sëriñ bi laaj gim lay laaj alal wala laaj gim lay laaj sa njaboot wala laaj gim lay laaj sa temps wala sa jot du caagi ne daf koo soxla moom waaye loolu dafa bëgg nga jox ko yàlla da nga koy jox yàlla jaarale ko ci moom moo tax Sëñ Tuubaa mas naa wax ne laaj gi ma leen laaj seeni alal ak seeni doom du caagi ne dama bëgg alal mbaa dama bëgg doom waaye day def ne nit fu alalam ak doomam nekk ab xolam du fa jóg te man ku sab xol dul jóg ci man doo yàqu loolu tax ma leen koy laaj jox Sëñ Tuubaa it du tax a ñàkk fi ne da ngay gis am na ñetti nit ñu mas a ànd ñëw ci sëñ bi biñ ñëw ba noppi kenn ki joxe ab lim ci ak njabootam ki ci des joxe ñaar ci ak njabootam kenn ki daal di tàmbalee am kersa ndax moom benn doom rek la am te mel na ne am na ci ay mébét daal am na ci ay yaakaar bi muy xalaat rek nu mu war a def sëñ bi daal siggi sëñ bi baaxuwul di xool nit jàkk waaye léeg-léeg dana def di siggi xool daal di sa gàtt sëñ bi siggi xool ko seeni bat daje sëñ bi ne ko àndaar ana bu dee jenn ci kër nuñ ko war a def kooku ne teg sëñ bi ne ko da nga koy faru bu delsee di sàq mooy li nga yor te doyu la jox ko Sëñ Tuubaa boo ko joxee bu delsee ay sàq lay doon maanaam dootul jeexati
loolu ko sëñ wax léegi nag yàqkat yi dañ lay wane la ki la ëpple nangam wala boo joxee ñu ne maanaam li ñuy joxe nii di ko feeñal wala di ko ñàkkoo nëbb wala ñàkkoo nangam fekk yow ngistal fi mu ne ngistal mooy loo xam ne kenn mënu koo àtte ci kenn soo koy jàng dañ la koy jàngloo ngir nga àtte ci sa bopp waaye àtte loowuñ la ci keneen yow fi mu ne nit mën naa taxaw di joxe dara ñépp teew wala mu woo ñépp bañ ñëw mu ne leen lii maa ko joxe te fekk ngistalu nga gis koo xam ne daan nëbb lam doon joxe ba noppi day ngistal ngistal ñuy jàng xam nañ ne am na ngistal boo xam ne ngistal gu biiru la man ngaa gis koo xam ne mën naa tëj néegam bañ a julli ci biir mbooloo mi dem tëj néegam di julli te fekk ma ngay ngistal ndax ci xolam bu sañoon ñu bett ko fa buñ ko fa bettoon dana ci bég loolu rek ngistal la loolu ngistal la loolu Sëñ Tuubaa ñu ko jàngal mën ngaa gis koo xam ne fi mu ne ngistal mbirum xol mooy li ngay def am na leneen lu tax lu dul yàlla mën ngaa gis kuy joxe feeñal ko ngir bëgg nit ñi roy ko ci kooku fi ne ñaari sellal la am waaye ñun suñ diine dañ koy jàng ngir àtteb jàmbur waaye jànguñu ko ngir àtte suñ bopp fekk li ngay xam ci ngistal yow lañ ko jàngal bëgg àdduna gis nga noonu lañ koy firee léeg-léeg nga gis koo xam ne maanaam murit bu mu gis nga sol lu rafet mooy la léegi da ngaa bëgg àdduna te gis nga maam Cheikh Anta borom gaawaan sol na yére yu rafet ñëw ci sëñ bi ne ko summi ko lak taal ko sëñ bi da ko summiloo mu summi ko sëñ bi taal ko ci kanamam waaye bi ko sëñ bi taalee dana sëñ bi lu tee woon man nga taalaale ma boo ma taalaale woon sax sama xol day sedd kooku xam nga defaru na solaat na lu jàggaaral ñëw ci sëñ bi am ñu koy jëw di wax ne lim sol ba noppi ñëw ci sëñ bi waaye bi ñu waxee loolu sëñ bi daa wax ne nañ tonni li fi nekkoon maanaam doom bu fa nekkoon gaa ñi génn di wuti luñ ko tonni moom mu tonni ko ci lim soloon bañ ñëwee sëñ bi ne leen Cheikh damaa bëgg ngeen xam ne damaa noppi ci moom colam gii ne jàgg ak jàggaaral waralu ko dafa bëgg fu mu dem ñu xam ne ci man la bàyyi ko feeñal teraange Sëñ Tuubaa moo tax mu di ko def kooku ak sant yàlla la fi ne xoolal ñun loolu la ñu tuddee Sëñ Tuubaa gis na kenn ci dongo yi mu sol ay sagar romb sëñ bi ne ko demal sol yi yére te bàyyi sa bëgg àdduna gi te ay sagar la sol lan la tax moo tax sëñ bi daa yër xol bi yëg ne kii sagar yi mu sol liñ ci jullu mooy bëgg ñu ne kii dafa dëddu moo tax bari na léegi ñuy nax murid yi te ci wet googu lañ koy jaarale moo tax li am solo mooy jikko yi Sëñ Tuubaa koo ciy roy wala koo ciy bëgg wala koo ciy topp bu mu doon lu muy sol bu mu doon lu muy wax waaye na doon jikko loolu ma doon wax léegi mooy yàqkat yi bokk na ci li ñuy yàqe ci xel mooy léegi da ngay gis ñu ne la murid bi maanaam jamono ji ñu toll wan na la Sëñ Tuubaa ab sëriñ daal amatut loolu lañ lay wan léegi loolu nag murid yëpp dañ ko bàyyi xel dañuy dem ba jàpp ne maanaam léegi ab sëriñ daa néew ci yoon wi te wallaahi alazimi ku xam dara ci tasawuf da nga xam ne yoonu murid dafa fees dell ak ñu mën a àggalee ci yàlla waaye ñu bëgg a àgg moo bëreetut léegi day wan ne la rek dañ lay wan ne la murid bu sëriñ bi wërta am kër wala sax warwaay su ko amee ñëwee la àdduna rek lay wut ne yow noonu lañ xeeti yàq yooyu lañ lay wan su sëñ bi jàngee ba benn aaye xaw cee juum ñëwee la kii matul ab sëriñ ndax mënta jàngub aaye yonente bi sallallahu alayhi wa sallam maanaam bu masaane tiim aw turam du ko mën a xam te mooy sëriñum ñëpp moom kon bu fekkonte ne jàng rek la kon duñ ko topp waaye moom yàllaa ko xamal xam-xamu maarifa la am ab sëriñ lañ koy toppee du xam-xam buñ mën a jàng ci ay téere kese waaye xam-xam lu muy xam ci yàlla te xamoo ko ci lay doon léeg-léeg ñu ne la sëriñ bi maanaam li ma doon tere sama njaboot ba ma demee ci kër sëñ ba moom laa fa fekk li ngeen tere seen njaboot yi sëriñ yi moom la ñuy def seen njaboot yi moom la ñuy def ma ne kii wax loolu xamul ne bu amee bëñ bu koy metti nii wala dara di ko metti hôpital bañ ne ko moo ko gën a mën a faj médecin bi ne ko moo ko gën a mën a faj su demee ci clinique am te fekku fa kenn day xam ne kii moom du waaja
waaye su fa fekkee ñu ko gën a mettile day xam ne kon kii li ñuy wax ci moom dëgg la. sëriñ si ay fajkat yi ruux lañ mooy tax saa boo demee ci ñoom fekk fa ñu defaruwut ña defaruwut nag mën naa doon sax seenu njaboot waaye boo demee ci médecin bi ngay faje sa bëñ bi da nga fa fekk ñeneen ñu am tawati bëñ mën nga faa fekk sax koo xam ne da ko doon dindil bëñam far mu faatu waaye loolu tekkiwul ne mënta faj sëriñ bi nga fekk fa ca këram lu wuteeg li muy bañ tekkiwul ne loolu da ko mën yooyu yëpp ay nax la yoo xam ne dañ ci yàq xel yu bëree bëri la kon daa mel ne waxtu wi jot na li ci des mooy li ñu daaneel rek mooy xasida yi ñun murid yi ñu gën cee góorgóorluwaat rek góorgóorluwaat ci jamono jii ñu toll rawatina ñii tuddoo Serigne Saalih rawatina ñii tuddoo Serigne Saalihu mbooleem njabootu Sëriñ Tuubaa gi fonkoon nañ xasida waaye Serigne Saalihu moom daf cee amoon xaas waaye dewul nag kenn di ko fowe te jamono ji ñu bari ci nun lay seen métier mooy fowe xasida ci buñ koy jàng wala buñ koy jàngaloo am ñoo xam ne dañ koy jànge nuñ ko wut a jànge am na ñoo xam ne dañ koy jànge fu ñu ko wut a jànge maa ngi jégalu baax asalaamaaleykum wa rahmatullah